def ñu ñuy dëgg-dëgg taalibe Serigne Touba yu Serigne Touba nangul seenu taalibe te gërëm ko boole ñu ci tànneefam. gannaaw loolu ñuy ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha sunu borom yàggal ko lool te wéral ko te dolli kàttanam ba lim naa la liggéeyal Serigne Touba mu def ci lu kay jortam te mu ànd ko ak moom. di ñaanal itam bu baax ak ziyaara Serigne Khalid mi nga xam ne moo fi nekkal borom Daaru Muxti ak mboolem njabootu borom Daaru di ko jaarale ci Serigne Abdou Samad mi nga xam ne moo fi ndawam di kilifa ak jataay bi di ko ñaanal sunu borom yàggal ko lool te wéral ko te dolli kàttanam. di ziar bu baax mboolem waa Daarul Muxti ak mboolem ñi nga xam ne ñi nga ànd ak ñun ci waxtaan wi di jël nuyoo beeg ziar bi yëpp di ko teg ci waa daayira Al Wafa bi nga xam ne ñoo taxawal jataay yu am solo yi nga xam ne ñu ngi ko tàmbali ci atum 2007 ba jamono ji ñu toll muy jataay yoo xam ne jataay yoo xam-xam la. ñu ngi jël nuyoo bi ziar bi di ko teg ci seen loxo di ko teg ci loxob Serigne Cheikhouna mi nga xam ne moom lañ doon jokkool ak Serigne Modou mi nga xam ne moo jiite mbooloo mi ak Serigne Mohamed di sunu mbokk ak mboolem mbokk yi nga xam ne nekk nañ fi yëpp ñi ñu àndal itam ñu ngi leen di ziar bu baax muy Serigne Makhtar Diop Serigne Massamba ak Serigne Khadim Diakhaté ak Serigne Salibou ñu ngi leen di ziar bu baax di ziar Serigne Xaali mi nga xam ne sunu Serigne la ndax Serigne sunu Serigne la. waxtaan wi nag ñi ngi ko tënk ci tombi Serigne Touba yi tombi Serigne Touba yi nga xam ne da ko daa def ci wolof ngir di ci jàngale njàngaleem lislaam. tomb yooyu nag Serigne bi daf ko daa def ci anam yu bari yu wuute waaye mu bokk ci anam yi jàngale yi nga xam ne daf ko daa def Sëñ Touba ak dundam lépp jàngale la woon maanaam moom amutoon jot di toog di waxtaan daf daa jàngale lépp daf ko daa def. jàngale yooyu nag daf cee bokkoon tomb yi nga xam ne moom lañu miin di wax tombi Sëñ Touba yi léeg-léeg nga gis loo xam ne ay tomb lay doon léeg-léeg nga gis loo xam ne ay wax rek lay doon nii léeg-léeg nga gis loo xam sax daf ko doon rëdd ci anam yu bari. tomb yooyu nag mag ñi nga xam ne sëriñ bi ñoom la daa waxal mu daa dugg ci ñoom yi di ko jàpp ñenn ñi di ko bind ñenn ñi it defoon ko ci ay band. mën nañ cee tudd ñu baree bari ñoo xam ne def nañ ci ay liggéey yu bari ku mel ne Serigne Makhtar Bintaloo ku mel ne Serigne Mor Penda ku mel ne Serigne Ma Bañi Njaay ak ñu baree bari ci ñoom mag ñi def ci ay liggéey yu bari yoo xam ne moo tax ba ñun ñii ñu mën cee jot. waaye ci jamono jii nag ku mel ni Serigne Abdoul Ahad liggéey na ci liggéey bu yaatu ku mel ne Baye Serigne Sylla Serigne Lamine Diop Dagana waa Rawdu Rayaahiin ak kuréel yu bari def nañ ci ay liggéey. Serigne Alhaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim ràññi ko ci lool def ci liggéey yu am solo yu kawe lool dajale mboolem mbindi sëriñ bi ba noppi catégorisé ko. yooyu nag tombam yooyu nag moom sëriñ bi di ay xekam yoo xam ne jullit ñëpp a ko mën a jariñoo ndax Sëñ Tuubaa ñëpp la doon waxal te yàlla defaloon ko it xikma moom sëriñ bi defalin woo xam ne mësee sut a gis ku amee xikma ni Sëriñ Tuubaa amee woon xikma ndax moom day wax ne boroomam moo ko may xikma muy wax yoo xam ne
day tënku ba noppi yanu maanaa mu yaatu moom bu tàbbee ci xolum nit ki da cay dàq ak réer indi ci ak leer. loolu wax na ko ci barab yu bari xakamanil xakimu wa huwa al xakamu wa minhu taatinil muna wal xikamu mooy suñu borom moo ko jox xam-xamu bi xikma. hadaaniya llaahu bima shaa kama saa wa minhu li yaquudul xikama suñu borom daf koo defal xikma te yàlla moo ne woon mooy jox xikma ku ko soob tuutil xikmata man tasha ku ko soob rek la koy jox wa man yuutal xikma faqad uutiya xayran kasiira kum jox xikma nag jox na la yiwu yaatu. sëriñ bi boole ci nag ay waxam lépp di leer moom Sëriñ Tuubaa ay waxam lépp leer la. ñi ko daa déglu dañ daa wax ne sëriñ bi buy wax ak yow ku mel ne sëriñ Habibu danaa wax ne sëriñ bi ay waxam boo koy dégg day mel ne sa ruu lépp a koy dégg sa jëmm lépp a koy dégg ndax wax ji day doon leer doo bëgg mu bàyyi. mu doonoon ku neex kàddu itam moom Sëriñ Tuubaa waaye kàddu gi ndànk la daa wax waaye buy wax day riir nga xam ne mbooloo mi luñ bari bari dee su ko jottali te ñéppay dégg kàddoom. ay waxam it dawul rax ay larax waxi caaxaan dawul rax ci ay waxam lépp lu mu la daa wax rek lu lay delloo ci sun borom lay doon. moom ci jëm boppam taaruk ay waxam daf ko daa wax ne xawliya xawlun yuxjilul marjaana wa durra wal yaaxuuta wa sajjaana nee na ay waxam moo gën a taaru wurus yi gën a taaru nee na ay waxam moo gën a taaru. mu doonoon jëmm joo xam ne it dafa bëggoon waxam yooyu ñu koy jàpp daf ko bëggoon bu daa wax sax boo xamee ne li muy wax yitteelu la day noppi ca wax ja dawul bëgg di wax ak nit ki wane luy wane ne yitte wuwul wax ji. moo tax am ñu ko mënoon a jàpp lool ba ràññi ko ci bokk ñi te ñooñu sëñ ma bàññi njaay lu ëpp ci li ñuy indi ci wax yi ci sëriñ ma bàññi njaay moom lay dellu wala si sëriñ Habibu Mbàkke imaam wala mu doon loo xam ne it dañ koo déggee ci ku ko fekk ci sëriñ bi wala mu doon loo xam ne it dañ koo jële ci sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim. yi ëpp ci ñi indi ci wax yi noonu lay demee. bokk na nag ci njariñul déglu waxi Sëriñ Tuubaa ay waxam mooy Sëriñ Tuubaa dafa wax ne ay waxam ci jëm boppam rachid la waaye mursid la day gindi nit ki nga xam ne dafa bëgg ku ko gindi ci digganteem ak boroomam sëriñ bi nee na ay waxam daf lay gindi jubal la teg la ci sa dig ba nga àgg ci sa borom. wajaal kalaami rachidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida nee na it ay waxam day saafara jàngoroy xol. wa bi kalaami misfi sudur al xawmi al muminina mughniyan an lawmi nee na it ay waxam njariñ la ba noppi day defar nit ki waaye day may murit bi ak leer. murit bi sàkku ak leer nee na ay waxam day def ci biir ab xolam ak leer. wa bi kalaamiya wa bil ishaara ihdi muridan yatlubul inaara moo tax kon ay waxam lu mat a bàyyi xel la. ay waxam it léeg-léeg nga ñu bari di ci juum muy waxi sëriñ bi léeg-léeg nga dégg ñu ne sëñ bi dawul wax lu gudd wala nga dégg ku ne dawul wax lu neex wala nangam yooyu yëpp ci booy gëstu waxi sëriñ bi Sëriñ Tuubaa ni jamonoom meloon nu jëmmam meloon nga xam ne ay xaalam daf daa soppiku noonu la ay waxam meloon. lu ci ëpp léeg-léeg boo déggee ay waxam da nga xam ci jan jamono la ko wax ni nga xam ne ay mbindam boo koy xool mbind mu ci nekk da nga xam jan jamono la ko bind naka noonu ay waxam noonu la ciy feeñe. njëlbeen gi waare yi bari woon na ci lool mujj gi it daan na ci boole di bégle ak a waare dafa boole woon melow jalaal ak melow jamaal loolu nag dafa daa feeñ ci ay waxam moom buy wax moom sëriñ bi. moo tax ñi nga xam ne ci jamono yi sëriñ bi di gën a takkook melow jalaal lañ takkoo woon ak moom ñoom mënuñoo dégg yenn wax yi. ñi nga xam ne it ci jamonoy jamaal ji dañ gën a takkook moom
léeg-léeg ñu wax loo xam da nga naan ndax lii sëñ bee ko wax waaye sëñ Tuubaa waxut mësta wax nag loo xam ne mënee su koo layal ci diine mënee su koo layal ci diine lépp lu mu wax rek boo delloo ci alxuraan da nga fa fekk mu layal ko. daana soññee it ci ay jataayam moom sëriñ bi daana ci soññee ndax moom ci jëm boppam bu daa wax day bëgg ñëpp teewe ko bari waa na lool ci ay waxam yoo xam ne day wax ne ana fere yi nañ jege si déglu leen li may bëgg a wax dafa bëggoon ñuy dégg ay waxam it daf koy nos Sëriñ Tuubaa ay waxam lu ci bari da ngay gis ne daf koy xaaj ay xaaj maanaam lépp lu mu lay wax dana xëy na mu feeñ ci biir wax ji da nga gis mu xaaj ko ñetti xaaj wala mu xaaj ko juróom-ñaari xaaj yu demee noonu loolu lépp day tax mu doon lu neex a jàpp wala mu def ay yëngatu ci jëmmam yoo xam ne daf lay jàppaloo wax ji benn mu tàllal ay loxoom wala moom ci jëm bopp mu jóg jëf ay jëf yoo xam ne wax ji muy bëgg a wax képp moo ko waral loolu nag day tax ñu mën ko ñu gën koo téye ay waxam it dafa daa wax ne lépp jàngale la mas nay wax nii wax ju neex ay xikma dañuy wax ne dafa nuroog ibnu ata illahi ay wax moom Sëñ Tuubaa dañoo xaw a nuroo dañoo xeetoo ay wax fekk am naar bu fa nekk ne hada min xawli ibni ata illah daal ne sëñ bi ndax li ngay wax dafa bokk ci wax ibnu ata illah sëñ bi ne ko laa min xawli ibni ata illah innahu min ata illah wa ma kaana ataau rabbika mahshura ne ko lii bokkul ci wax ibnu ata illah waaye mi ngi bokk ci may yàlla yi te may yàlla kenn mënu koo takk may yàlla mi mayoon ibnu ata illahi moo ko may moom sëñ bi jataay boobu bi sëriñ bi wax daa am ku woote ki doon woote dana ñëw leen sëñ baa ngi waxtaan waaye sëñ bi dana ko déedéet waxtaanuma de damay jàngale daal ne waxtaan mooy kii wax ñu tànn ca jenn wax man damay jàngale yooyu nag bokk na ca yiñ ci indi ngir mën koo tënk tàmbalee ko jataay bi mooy sëriñ bi ni mu daa jàngalee nuyoo ci jëm boppam kon moom la ñu tijjee jataay bi bari waa na baat yoo xam ne niñ ko fekkoon sëñ bi dafa ñëw dugal ci tawxiid ak wéetal yàlla daanaka léppam loolu la baat yoo xam ne nit ñi dañ ko defoon baati aada sëñ bi ñëw def ko ibaada noonu la doon def xam nga nuyoo ñun liñ ci miin rek mooy asalaamaaleykum waaleykum salaam mbaa jàmm nga am jàmm rek sëñ ma bànji njaay nee na sëñ bi dane asalaamaaleykum nuyoo ñeenti baat la asalaamaaleykum wa aleykum salaam mbaa jàmm nga am jàmm rek dal ne asalaamaaleykum bi nga koy wax ki ngay nuyu yaa ngi koy wax ne ko mbaa yaa ngi ci ndigal yi bi mu lay wax wa aleykum salaam dalaa xamal ne waaw maa ngi ci ndigal yi nga ne ko kon da nga am jàmm mbaa jàmm nga am jàmm rek nee na bi nga koy wax mbaa jàmm nga am daa mel ne da nga ne ko mbaa laaloo dara ci li ñuy tere mu ne la jàmm rek mooy laaluma dara ci li ñuy tere nga ne ko kon da nga mucc daal ne su ngeen waxantee ñeenti baat yooyu ba noppi ka ca gën a xam moroomam na te daal di jëm ak moom te lu mu yàgg-yàgg bu leen fa wax luy sànk ak dund kon loolu bokk na ci yi nga xam ne sëñ bi daan na ko wax ci tombam yooyu it ci wàllu istixfaar tuubal yàlla xam buñ jullee ba noppi dañoo digal ñu tuubal yàlla jéggalu suñ borom astaxfirullah yi ñu njëkk a wax gis nga ñu bari ci nun dañ naan astaxfirullah sëñ Tuubaa nag ba mu koy firil gaa ñi dana leen boo koy def danga caa war a jiital yéene waaye nii lañ ko war a defe nee na boo jullee ba noppi bay wax astaxfirullah danga naan sama borom ba nga ma bindee ba bi ma duggee ci julli gi astaxfirullah bi ma duggee ci julli gi ba bi ma ko génnee astaxfirullah bi ma génnee ci julli gi ba may taxaw ci sa kanam astaxfirullah noonu la ko daa firee muy firin moo xam ne yow booy wax astaxfirullah dana am la sa xol dana ko teewlu ndax ni la ko Sëriñ Tuubaa jàngale bokk na ci tom bi tawxiitam yooyu it sëriñ ma bànji nee na am na bis boo xam ne sëñ bi dafa tëju lu yàgg ba gaañi namm ko ba mu ubbee daldi woote ñépp daw si ñëw mu ne xanaa namoon ngeen ma de ñu ne ko namoon nañ la lool Mbàkke
mu ne dama leen doon defaral téereb tawxiid boo xam ne bu ngeen ko jàngee da ngeen ci xame seen borom te du jar ngeen di jàng beneen. nee na bi mu ko waxee daal di tomb ñetti tomb daal ne yàlla sunu borom mii teg baaramam ci benn tomb bi bu la wóoree ne kenn mënu koo xam kenn gënatu la koo xam. yàlla sunu borom mii bu la wóoree ne kenn mënu koo xam kenn gënatu la koo xam nga xam ne téereb tawxiid bi mu ne woon moom la tëju di leen ko jàng di leen ko defal ci ñetti tomb yooyu la ko tënk. fi ne loolu boo ko doon tas ay téere mën nga ko ci bind. wa kullu ma yaxturu bil baali abad fa bi xilaafi zaaka rabbuna al ahad. day mel ne loolu ci tënk. bokk na ci itam tasbiixaat yoo xam ne sëñ bi daf koo jàngale woon. day mel ne ay baati wolof ci baati wolof yi lay jël di ci tëgg ay waxi tawxiid. buñ jullee ba noppi baaqiyaatu saalihaat yi ñuy def dañuy ñëw subhaanallahi walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar lu ci ne fanweer yoon a ñett. sëñ bi borom Daarul Muxti la ko jàngaloon ne ko bu ngeen koy defati da ngeen di jiital yéene ji lii ngeen di wax bala ngaa wax subhaanallah da ngay wax ne saa borom fas naa yéene dàq lépp loo xam ne xol fa boon na ko jëmee ko ci yow ci matadi te mu dàqu na faw te du sax dàqu na njëkku mbindéef dàqu na teewu mbindéef dàqu na fàddu mbindéef dàqu na démb dàqu na tey dàqu na ëllëg daal di wax subhaanallah fanweer yoon a ñett. daal ci teg ne saa borom fas naa maa yéene saxal lépp loo xam ne xol fa boon na ko jëmee ko ci yow ci mat te mu sax na faw te du dàqu sax na njëkku mbindéef sax na teewu mbindéef sax na fàddu mbindéef sax na démb sax na tey sax na ëllëg daal di wax alhamdulillah fanweer yoon a ñett. daal ne loolu lépp day taxul ma jox ko li yelloo moom ndax ëpp na ko fopp te mësta dañ ci di ko ëpp na ko njëkku mbindéef ëpp na ko teewu mbindéef ëpp na ko fàddu mbindéef ëpp na ko démb ëpp na ko tey ëpp na ko ëllëg doo ko wax allahu akbar fanweer yoon a ñett. daal ne li yelloog moom ci lu mbindéef mën a tudd moo di baatub laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. nga xam ne boo koy defee noonu danga ci yëg laneen lu bokkut ak lan ci day dawul nangu it benn baat ñu rax ci luy tekki ak ñàkk wéetal yàlla. am na ci soxna yi koo xam ne day root ci biir kër gi bi mu duggee ci néegu sëñ bi fekk fel yi godd yi bari fel yi mu daal ne bismillahi jàmm. xam nga ñiy jat dana am baat yu ñuy wax waaye bi mu ne bismillahi jàmm sëñ bi dañu ko bismillahi rahmaani rahim la ñuy wax wala bismillah daal ne ko bismillah lu njëkk jàmm cee njëkk mujj ca jàmm cee njëkk mujj ca nga xam ne xeeti tawxiid yooyu noonu la ko daa def. bari na ci ñu nit ñoo xam ne da ngay gis ne bu ñuy wax dañ naan yàlla mi ñu tiim yàlla mi ñu tiim. sëñ ma bàññi njaay nee na sëñ Tuubaa gàggante na ko ci nee na booba sëñ bi daf ko wan am mbindam mu di ko xool bi muy xool mbind mi ba agsi ci benn baat boo xam ne dafa xaw a luxaa baat bi daal xaw naa jafe. sëñ bi ne ko bu ngeen gisee baat bu luxaa fu ngeen koy xoole mu ne ko ci mun jit wala xaamuus. sëñ bi ne ko foofa de ku fay seet sama loxo doo ko gis mu ne ko nu ñuy def sëñ bi ne ko da ngay xool lawhul mahfuus. nee na bi ko sëñ bi waxee moom mu téen di xool ci kaw nii sëñ bi ne ko bismillah ana looy def nii mu ne ko fu mu féete sëñ bi ne ko yow de yaa ngi ñu naan yàlla mi ñu tiim wu sorewu leen daal ne ko lawhul mahfuus buñ la koy wan fu sa jëm rek fu sa kanam jëm rek nga gis ko. sëñ ma bànji foofu la ci yem waaye ci biir bu daa nett li ñenn ñi mu daa nett li tam xejj ak ñoom daan na leen wax ne bis boobu moo sëñ bi waxee loolu ci laa tàmbali di gis lawhul mahfuus nga xam ne kàddu gi dafa ànd ak barke waaye sëñ bi noonu la ko xamale ni ko yàlla moom maanaam fépp a nekk ci yàlla waaye yàlla moom moo peeg bërëb yëpp waaye dara peegu ko. bokk na ci yooyu mu jàngale ci tawxiid mooy mas naa dégg koo xam ne dana ne bu lëg lekkee aloom na ko gërëme coy. gis nga baatu wolof la waaye baatu wolof yi boobu daa bokk ci yi nga xam ne daa làmboowut tawxiid bi suñu déggee ku ne bu lëg lekkee aloom na ko gërëme coy suñ mu ne ko déedéet kam war a gërëm kay mooy que rëccal aloom ba mu jot ca ndax lëg coy maanaam lëg taxu ko woon a jóg boppam a ko taxoon a jóg daanaka waaye ki mu war a sant mooy suñu borom mi nga xam ne moo rëccal aloom ba mu jot ca
am na ci soxna yi koo xam ne daa ñaan loo woon sëñ bi ci dara ci menn mbir sëñ bi ñaanal ko ca mu dem loola antu mu amee ko na mu ko bëggee mu del siwaat di wax ak sëñ bi ne ko naka mbir mooma mu ne ko loola kay sant naa ci yàlla sëñ bi ne ko ak cant yàlla du wàllu yàlla da nga koy sant ci lépp waaye kenn du ko ak cant yàlla du wàllu te loolu gis nga ni ñu koy wax day gis ci ñun ñoo xam ne bu ñuy wax dañ naan nangam de sant naa ci yàlla rek yem ci loo ko masaa wax it bu lay tontu lam lay tontu day duggaat ci tawxiid am na koo xam ne daa am ñu doon xëccool suuf sëñ bi tere ko waaye mu wane ca njàmbaar bëgg ak njàmbaar ba nangu suuf soosa waaye keroog bi mu del siwaatee ci sëñ bi ne ko suuf soosa day mujj naa ko nangu sëñ bi dane ko mbaa nangu waale nga asamaan sa mu ne teg sëñ bi ne ko ñoo bokk borom de ñoo bokk borom de ñoo bokk borom de am na ku ko indil ab jaam ne ko man de kii sama jaam la dama ko indi woon di la ko jox addiya waaye bi mu ko waxee sëñ bi dafa daal di jóg tàmbali di julli rakka yu yàgg bi mu jullee ba sëlmal ne ko loo wax mu ne ko kii sama jaam la sëñ bi ne ko boo ko moomee day yaama moom ndax maa ngi moom ñoo bokk borom loolu li muy tekki mooy sëñ Tuubaa gis nga lim def bi mu ko ne kii sama jaam la sëñ Tuubaa da ko war a da koo jàngal ci jëf ji luy tegtal ne maanaam yàlla mooy jaam bi ñu war a jaam dafa jug rek moom daal di jaam boromam te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nañ ci xadis boo xam ne daf ciy tere dafa wax ne bu benn sang di woowee ab jaamam baatum abdu waaye bu benn jaam di woowee ab sangam baatum rabbu maanaam sang bi buy woo jaam bi na koy woowee xulaam waaye jaam bi buy woo ab sangam na koy woowee sayyid maanaam hadis boobu day mel ne moom la Sëñ Tuubaa fii di ci waxi ni mu ci daa corrigé ba tey gaay yi masa dégg kuy wax di daal ne yàlla rek waaye sëñ bi daf ko dog daal ne ko kenn du wax yàlla kenn du ko rekku danga naan yàlla daala fi ne dane yàlla rek fi ne sëñ bi ne ko yàlla kenn du ko rekku danga naan yàlla daala fi ne gis nga boo nee yàlla rek kon day mel da ngay am na koy dendaleeg yàlla ci wax ji waaye sëñ bi daf ko daal di misaal ci waxin wu leer am na ci koo xam ne day ñëw ne ko dañ maa jaay ak kër ma di la ko wax si dañ maa jaay ak kër ma di la ko wax si moom day bëgg lépp nga gis yàlla sëñ bi daal di muuñ ne ko daaran istaraha mayitum min mayitin kër goo xam ne ab néew moo ko jënd ci néew daal ne laa tarkananna ila dunya wa ma fiha fal mawtu la shakka yafniina wa yafniha i'mal li daari xadin ridwaanu xaasinuha wal jaaru ahmadu warrahmaanu naasiha qusuuruha dahabun wal misku xitratuha wa saxfaraanu xasiisun naabitun fiha loolu ko sëñ bi xamal ko ne ko maanaam bul jàppe àdduna muy kër waaye defal àjjana muy kër ga am na koo xam daa ñëw ne ko man day Mbàkke dañoo nangu sama kër ma di la ko wax sëñ bi ne ko dangaa am kër mu ne ko waaw sëñ bi ne ko man day amaguma kër daal ne ko nit ñetti dal la am biirum ndeyam ak àdduna ak biir bàmmeelam bu ci jógee doo ko tàbbi këram dal yu njëkk yi mooy biir ndeyam biir àdduna ba ca des mooy biir bàmmeelam daal ne ko bu ci jógee nag lay doog a tàbbi ca këram daal ne ko kër yi ñaar rekk la benn muy àjjana wala muy sawara wala yaasu billaahi taala moo tax daana ci tontu yi tubaab bi mas nañ ko laaj ne ko yàlla ji ngay jaamu wan ñu ko ñu jaamu ko yàlla ji ngay jaamu wan ñu ko ñu jaamu ko sëñ bi ne leen dibéer ji ngeen ni màggalit jàpp leen ci noppam wan na ko maanaam dimanche yi nga xam ne moom ngeen def seen feet di ko màggal maanaam wan leen ko xam nga nit ki day gëm ne tey la ajjuma wala nga gëm ne tey la nàngam waaye gëm nga ko waaye mënoo cee jàpp da nga koo gëm rek mënoo wane ni dibéer moo tey ji mooy dimanche wala tey suba la nàngam loolu da nga koy gis rek loolu leen la ci tombam yi nga xam ne daana ko tomb di ci leeral bokk na ci tombam yooyu it yoo xam ne daf ci daa soññee ci wàllu julli lu Sëñ Tuubaa fonkoon la te nangu wutoon ku koy woyofal am na ku mu doon waxal koo xam ne daf ko ne deel julli ca waxtu wa daal ne ko ndax lépp loo dog ab boppam mu daal di faatu daal ne ko cër yi ci des mën nga koo dagg ci nit ki te teewul jëmm ja des fa di dund donte mën na faa nekkin wu metti wala nekkin wu ñàkk a jekk waaye teewul mu mën faa nekk ndéem bopp baa nga fa waaye lépp loo dog ab boppam daal di ñàkk jëmm ja
daal di ko julli ci waxtu wa noonu la mel moo tax dara dawul tax mu bàyyi gaañ ñu bañ julli sëñ Madi Lamin Jóob Dagana nee na am na jamono yoo xam ne damaa tawat ba mënumaa julli si sëñ bi julli gée ak timis gisu ko ca fajar ga ba mu jullee gisu ko mu laajte ko ñu ne daa tawat sëñ bi daal di jógee fa mu doon jullee nee na jawal si ci man waaye nee na bi ma yégee ne sëñ baa ngi ñëw damaa daal di ne bëreet daal di jóg daw gàttandu ko nee na bi ma sëñ bi séenee may daw di ko gàttandu nee na sëñ bi agsiwul dana ma kon mën nga lii damaa yaakaaroon ne dangaa nekk ci wàccaay jàpp ne ku nekk ci wàccaay rek moo war a bañ a julli si sëñ Habibu nee na sëñ bi attaaye na ba toll ci yëkkati baraada bi xelli ñu ne allahu akbar noddu nee na tëgaatu ko daf ko bàyyi nee na bi mu ko bàyyi mu daanu mu jéggi ko dem julli ci bi mu julligee ba ñëw daal ne mbaa du ngeen defe ne damay yàq ñu ne ko xam nañ ne doo yàq de mu ne su ma ko doon tegaateeg sama sago day mel ne damay xëccoog suñu borom nguuram gi daal ne nodd ñaari baat la allahu akbar laa ilaha illa allah daal ne allahu akbar loo nekk lu ko gën a rëy ñëw na lu ko gën a màgg ñëw na laa ilaha illa allah foo daw jëm fu dul fa suñu borom la nga fay wuti doo ko am daal ne nodd ñaari baat yooyu rekk la moo tax mas nay julli muy taw bu metti sëñ bi bu daa julli ci jàkka ji sëñ bi nee na du fa lal dara jàkka ji it gone yi nee na da leen daa yëkkatee ci sàppe yu njëkk yi di leen yóbbu ci sàppe yi ci ginnaaw di xëcc ci mag ñi ci sàppe yi ci kanam sëñ bi nee na mas na maa yëkkatee ci sàppe si kanam yóbbu ma ci sàppe ci ginnaaw ndax booba ay atam bëriwul lool nga xam ne nee na bu daa julli ci biir bu daa julli ci jàkka ji buy sujjóot léeg-léeg bu dee jamonoy nawet da ngay dégg loxo yi ni muy tàppee ci ndox mi nga xam ne ndox mi day wal ba ci biiru jàkka ji nee na am na ci boo xam ne nag day taw bu metti waaye nee na ba mu sëlmalee dane di julli muy taw metti na waaye nekk ci biir bàmmeel muy tàkk moo ko gën a metti te julli dana la fegal taraayu bàmmeel moo tax bi mu demee Jolof ba mu fay dem daa jiital ay nit ne leen ñu defar barab ba waajal ko ba muy dem ña bokk na ñi ko santoon Sëñ Amsatu Jaxate waaye nee na keroog bi ñu agsee sëriñ bi daa fekk ñu defar kër gi ba àggal sëriñ bi mu ñëwee ba taxaw li mu njëkk wax mooy ana jullikaay bi fekk sampaguñ ko mu ne nañ sempi kër gi ba mu àgg ñu samp jàkka ji ñu defar jàkka ji ba noppi doo ko defar kër gi daal di cay teg ay leeral yu bari moo tax daa wax ne na julli di yàq te bu ko dara yàq na julli di yàq te bu ko dara di yàq daana yëkkati loxoom def ko nii daal ne dee leen julli te di ko jubal bu ngeen di julli te di ko jubal bu ëllëgee yomal xiyaam lu ngeen dëngaloon julli jubal ko daal defaat nii loxo bi daal ne maytu leen di julli te di ko dëngal bu ngeen di julli di ko dëngal bu ëllëgee yomal xiyaam lu ngeen jubaloon julli dëngal ko loolu sëñ ma bàññi njaay radiyallahu taala anhu nettali na ko kon loolu li muy tegtali rek mooy fonk gu sëñ Tuubaa fonkoon julli naka noonu it bokk na ci tombam yooyu sëriñ bi dégg gi mu déggoon alxuraan loolu daf ci daa feeñ nga xam ne dañ daa gis ne day firi alxuraan ci anam yu neex yu rafet yoo xam ne dalay jox dégg goo xam ne day yéemu ci yow ci déggin wi mënee su ko dégg ci ku dul sëriñ Tuubaa bokk na ci yooyu baatu wafxalool xayra mas na koo laaj ne nu ngeen koy firee ñu ne ko wafxaloon na ngeen def alxayra aw yiw Sëriñ Tuubaa ne ku koy def ñu ne teg mu ne wafxaloo juróom-ñaari xaraf la alxayra juróomi xaraf la juróom-ñaari cëri lañ wax ne sax leen ci juróomi ponki lislaam yi te bu leen ko bàyyi nga xam ne noonu la ko firee sëñ Habibu nee na sëñ Mad Lamin Jóob Dagana ñëw na ci sëñ bi ne ko Mad Lamin man jaa bil xasana fa lahu ashru amsaaliha nu ngeen koy firee mu ne ko ku def benn bu baax ñu fay la ko fukk mu ne ko waxut man faala de man jaa la wax mu ne ko ñun de noonu lañ ko jàppe woon mu ne ko dane ku ko andil benn bu baax mu seet ko xool ko ba mu neex ko ba mu doy ko fa lahu ashru amsaaliha ne ko noonu la ko daa firee daana firi it allahu alladi xalaqakum min du'fin thumma ja'ala min ba'di du'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin du'fan wa shayba bu ko daa firi da koy tombal ñetti tomb daal ne
yàlla sunu borom mii da koy tombal ñetti tomb benn tomb bi da ci bind allahu alladi xalaqakum min duxfin beneen bi mu bind ci summa jaala min baadi duxfin quwa beneen tomb bi mu bind ci summa jaala min baadi quwatin duxfan wa shayba daal teg baaraamam ci benn bi daal ne bu leen sunu borom néewalee doole ginnaaw bi mu roof leen kàttan na ngeen gaaw jeexal kàttan gi ci moom bala leen a delloo ci néew doole kon bu ngeen néewaatee doole mu di leen dimbale di leen teral ba ngeen dem àjjana noonu la ko daa firee ci dégg gi alxuraan it daana ci firi daa am ku ko mas a laaj ne ko man de damaa gis ne Firawna mësumaa gis fu alxuraan waxee ne Firawna dana dem sawara waaye ci sensé rek sëñ mi ne ko xanaa jàngoo ci alxuraan wa inna Firawna la aalin fil ardi wa innahu la min al musrifin mu ne ko ah kay mu ne ko moo waxaat ne wa anna al musrifina humu ashaabu naar maanaam Firawna yàlla da ko boole ci musrifina yi ba nag doog a jël musrifina yépp tàbbal sawara innal muluka ida daxalu xaryata nafsaduha daana ko firi daa wax ne nu ngeen koy firee ñu ne ko buur yi buñ duggee ci dëkk dañ koy yàq mu ne innal muluka ida daxalu xaryata nafsaduha niñ koy firee mooy bu nguur bu duggee ci xol daf koy yàq bu duggee ci xol daf koy yàq masna laaj it ne inna allaha la yaxfiru ay yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika nu ngeen koy firee ñu ne ko yàlla dana jéggale bàkkaar yépp ba mu des bokkaale mu ne tekkiwul lool de daal ne suñ borom bàkkaar yépp lay jéggale ndax moo wax ne inna allaha yaxfiru dunuba jamian daal ne li ci suñ borom jublu mooy dana jéggale bàkkaar bu dul bokkaale ci lu dul tuub bu dee bokkaale nag tuub rek kay tax mu jéggal la ko bàkkaar bu dul bokkaale mën na la ko jéggal ci kaw da ngaa jëf dara leneen lu baax luy far ay bàkkaar mu jéggal la ko waaye bu dee bokkaale tuub mooy tax mu jéggal la ko daana wax ne it innal abraara la fi naimin maa lam yartaddu wa innal fujaara la fi jahimin maa lam yatuubu noonu la ko daa firee ñu baax ñi maanaam ajjana mooy seenu dëkkuwaay li feeg murtaduñ li feeg delluwuñ ginnaaw ci diine ñu ban ñi it sawara mooy seenu dëkkuwaay waaye li feeg tuubuñu buñ xasee tuub nag daal di tàqalikoog loola bokk na ci firéem yu neex yooyu it baatub innahu la quraanun karim fi kitaabin maknuunin laa yamassuhu illa al mutahharuun mas na koy firiloo kenn mu koy firi ba agsi ci laa yamassuhu sëñ mi ne ko laa yamassuhu mostit mbootum alquran illa al mutahharuuna ndare way laab ñi ci bakkaar noonu la ko firi woon ndare way laab ñi ci bakkaar bokk na ci firéem yu am solo yooyu ci alquran daa mi soo xam ne day toog di tomb nii am ku ne ko yawma yafirru almar'u min axihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma isin sha'nun yughnihi ba aaya bi jeex loo ci xam suñu ne ko loolu jeexintalu wax la daal ne ko waaye kilifa gi boo xamee yoon wa aw ca te awele ca njabootam bu ëllëgee yowmal xiyaam udxulul jannata antum wa azwaajukum tuxbaruuna lay doon boo xamee yoon wa aw ca awale ca njabootam te njaboot ga nanguwuñ caa aw bu ëllëgee yowmal xiyaam fala ansaaba baynahum yowma isin wala yatasaaluuna lay doon boo xamee yoon wa aw ca te nanguwu caa awale njabootam bu ëllëgee yowmal xiyaam waqifuhumu innahum mas'uluuna lay doon bu xamul yoon wa awu ca awalewu ca njabootam nag bu ëllëgee yowmal xiyaam yawma yafirul mar'u min axihi soog a ñëw nga xam ne noonu la ko firilee mooy waajur wi wala kilifa gi bu xamee yoon wa aw ca awale ca njabootam bu ëllëgee moom njaboot gi ñoom ñëpp ñooy ànd tàbbi àjjana foofa duñ dawante dañuy niñ meloon fii ci bëggante day raw bu leen ca awalee nag te njaboot gi nanguwuñ caaw bu ëllëgee yowmal xiyaam njaboot gi dañ naan leen ah fii moom askanoo gi ngeen askanoo woon ci diw du leen fi jariñ dara bu fekkee nag moom moo leen nanguwutoon teg ci yoon bu ëllëgee yowmal xiyaam bu bëggee jàll ñu ne ko taxawal nag lijjanti responsabilité yi la suñu borom dénkoon ci ñoom bu fekkee nag ñoom ñëpp dañoo jaarutoon ci yoon ñooñu ñooy dawante ndax ku ne da ngay ragal sa morom topp la àq loolu lenn la ci yi nga xam ne daan ne ko firi ci alquran bokk na ci yi nga xam ne it Sëñ Tuubaa daana ci dénkaane daana ci tomb ay tomb mooy mbirum sëy muy mat a bàyyi xel ci jamono ji denc soxna bari na ñoo xam ne fi mu ne buñ gisee koo xam ne dañ koo bëgg da leen di jaral lépp luñ man donte dañ koy njabar sax ngir man koo am dañ koy def Sëñ Tuubaa jàngale na ci loo xam ne soo ko déggee day yomb ci yow te danga ci ànd ak dal boobu daa am koo xam ne daa am doomi nijaayam ju mu bëgg a denc soxna
waaye xëy na da caa wóoluwut boppam mu ñëw ne sëñ bi dafa am sama doomi nijaay joo xam ne dama bëgg nga ñaanal ma ci ma denc ko. sëñ bi ne ko jërul ñaan ndax jigéen ñett yi rekk la ki nga xam ne boo ko yàllay bind yaa tax ak ka nga xam ne boo ko yàllay bind taxoo ak ki nga am wàll kaneen am ci wàll. ki nga xam ne ba ko yàllay bind yaa tax boo yoree da nga ko yor boo yorul da nga ko yor kenn mën lu ko teree yor. ki nga xam ne ba ko yàllay bind taxoo boo yoree doo ko yor boo yorul doo ko yor kenn mën lu ko tax a yor. ki nga am wàll kaneen am ci wàll boo ko yoree lu ngeen yàgg da ngeen mas a tàggoo kaneen fopp ko bu ci kaneen amee wàll. noonu la ko sëñ bi firile ñetti jigéen ñooñu sëñ bi daal ne ko ñooñu ñoo ci am. daana dénkaane it ci sëy loo xam ne lu mat a bàyyi xel la ndax daf caa teg ne mooy sama ndigal sëñ ma bàññi nettali na ko loolu. sëriñ bi dafa wax ne bu ngeen deetee boole góor ak jigéen lu ngeen gaaw gaaw na ngeen ci boole ñetti sart yi ndax mooy sama ndigal noonu la ko waxe daal ne na doon ñu daa ànd mooy nawlonte góor ga bëgg jigéen ja bëgg te góor ga tane jigéen ja. bi mu waxee loolu daf ne tekk ab diir daal ne lii ma wax bu amul day tax a jëwante te jëwante day yàq ab sëy day naqaril ab ànd. nee na ñett yooyu ma wax bu amul neen day waral jëwante te jëwante day naqaril ab ànd. daane bu ngeen demee nag ba boole ñetti sart yooyu jafe ba ngeen cay bàyyi bu mu doon góor ga tane jigéen ja. daal ne ndax àdduna dafa mel ne néeg bu amul làmp jigéen mel ne silmaxa soo ko boolee góor gu ko tënewut dafa mel ne dangaa boole ñaari gumba ci néeg bu amul làmp bu boobaa dara luy leer du fa am. kon sëñ bi loolu dénkaane woon na ko mooy fu ngeen di boolee góor ak jigéen ñetti sart yi sëñ Tuubaa neen sama ndigal la na góor gi bëgg jigéen ji bëgg te góor gi tane jigéen ji tañ daa ànd. nee na bu ngeen di bàyyi sart yi nag bu mu doon góor ga tane jigéen ja lu mën a xew na góor gi tane jigéen ji ndax àdduna dafa mel ne néeg bu amul làmp jigéen mel ne silmaxa boo ko boolee góor gu ko tanewut day mel ne dangaa boole ñaari silmaxa ci néeg bu amul làmp bu boobaa dara luy leer du fa am. loolu bokk na ci yi nga xam ne sëñ bi daana ko dénkaane ci wàllu sëy. daana dénkaane it di wax ne ñett ñii ñoom la suñu borom gën a bañ mooy ndaw lu toll ci war a dem kër te nanguwu ko ak mag mu nanguwut a jaamu yàlla ak ndaw lu nanguwut a liggéey ndaw lu nanguwut a liggéey mag mu nanguwut a jaamu yàlla ak ku toll ci war a dem kër tey jigéen te nanguwu caa dem. loolu it lu mat a bàyyi xel la kon ci jamono jii. sëñ ma bànji nee na ku ñu wax sëñ Mor Galaay sëñ Mor Galaay Jaw daa ma sa laaj Sëriñ Tuubaa ne ko daa am day laaj ba xam jigéen bu fekkente ne da nga koo yor te mënta am doom ndax loolu mën nga ko cee wàcc mën nga koo fase ngir ñàkk am doom gi. loolu tamit gis nga ne luy am la léegi am na ñoo xam ne bu ñekkee ci kër di sëy suñ amul doom daanaka seenu sëy dootul neexati waaye loolu sëñ Tuubaa ubbee na ci. sëñ Mor Galaay Jaw bi mu ko laajee loolu ne ko ndax jigéen ñàkk am doom manees na cee tas ab sëy sëriñ bi dañu ko déedéet ndax ab sëy bañ koy fas loolu taxul woon bañ a mooy yàlla moo taxoon waaye jigéen ji bu ko wóoree ne mën naa toog bañ a mooy yàlla bu ko neexee bañ a sëy waaye bañuy fas ab sëy doom taxul woon kon daal koy xamal ne ko loolu mënu su cee tas ab sëy. loolu lépp li muy tegtale mooy jàngale yi Sëñ Tuubaa doon def. am na ci soxna yi koo xam ne ci waa kër gi la sëñ bi daf koo joxe woon loolu sëñ ma bànji nettali na ko sëñ bi daf koo joxe woon sëñ ma bànji nag lépp lu mu daa nettali ci Sëñ Tuubaa dañaa wax ne fu sëñ bi noyyee sax dafay noyyi nga xam daw ci bàyyi dara. am na soxna soo xam ne nee na boobu sëñ bi daf koo joxe mu dem kër yàggu fa daal di dellusiwaat nee na bi mu ñëwee dañoo gis nes tuuti sëñ bi daal di génn bi mu ñëwee ci ñoom daal ne amul ku leen fi romb foofu ñu ne ko ah kay mu ne moom kat dama ko joxe woon yàggu fa daal di dellusiwaat ma gisaat ko ci kër gi ma di ko laaj muy waxi lay ma ne ko dénk ba daa des damaa bëgg nga xam ne sëy naqar wu sax dàkk la ak coono bu sax dàkk te ab jullit day mën a muñ
ab coona ab jullit day mën a muñ naqar as gor day mën a muñ ab coona te koo xam ne dañ lay tudd di ma tudd da nga doon ab jullit da nga doon as gor daal di wax ne képp ku ci amati doom muy ku ci amati koy joxe muy dem kër na nga ko dénkaane boobu def ko muy ab yóbbalam loolu sëñ Tuubaa dénkaane na ko ci wàllu sëy bu daa léemu it sëñ Abibu nee na bu daa léemu kuy dem kër moom sëñ bi nee na bu génnee ñetti baat yi lay wax danaa ana aji dem ji bu ñu ko mi ngi nii mu ne ko ñetta la séqoon yàlla sa borom mi la bind sa wayjuru góor ak sa wayjuru jigéen tey nag ñépp génn nañ bàyyi la kenn muy sa borom kër su la gërëmee nga am ngërëmul ñett ñépp nee na loolu moo daan ab dénkaaneem coow yi kalaame yi mas naa bari lool ci sëy yi sëñ bi dajale ñenn ci góor ñi ak ñenn ci jigéen ñi soreele leen bañ soree mu ne ndax yéen góor ñi mën ngeen a muñ jigéen ñi ñu ne ko déedéet mu ne yéen jigéen ñi ndax mën ngeen a muñ góor ñi ñu ne ko déedéet mu ne ñaar buñ mënta muñante dañuy muñalante ñaar buñ mënta muñante dañuy muñalante loolu bokk na ci dénkaane yi nga xam ne daana ko dénkaane ci wàllu kër bokk na ci it am na ku ñëw ne ko damaa bëgg nga ñaanal ma ñaar ñi ci seen sëy bi ndax ñu juboo sëñ bi ne ko téemalee na ñaanal ñu jub ba noppi door a juboo daal ne ko yàq goo gis ci àdduna ñaar ñu juboo te jubuñu ñoo ko yàq bari na sëy bu yàqu la ko waral mooy dañoo boole ñaar ñu defaruut bu ñu àndee dañuy yàq waaye duñ mën a defar maanaam buñ juboo juboo ga mooy musiba ma ndax buñ juboo dañuy yàq rek ñàkk juboo ga fii ne mooy la ca gën moo tax sëñ bi lépp loo ko wax rek dalay wax la ca gën am na it ku ko doon jàmbat soxnaam sëñ ma bànji njaay nettali na lool waaye lii la ko sëñ Tuubaa tontu bi mu ko jàmbalee sëñ bi dana ko ndax nangu naa ànd ak yow ngeen jaamu yàlla mu ne ko waaw sëñ bi ne ko kon nag damaa bëgg nga xam ne li taxoon ñu jox la ko moo di dangaa am jàngoro joo xam ne moom rek moo yor saafara soo ko mën a saafara te doo ci am bàkkaar daal ne ko bu ko defee nag nga jàppee ko muy saafara sa jàngoro soo sax daal ne ko saafara nag saa boo demee ba bëgg koo jàppee ab dund danga ciy gis sikk ndax day jur jàngoro daal ne ko bari na lu ngeen di jàmbat te noonu rek la demee mooy jigéen ñi daa am saafara daa am loo leen di doy rek daal ne ko waaye boo ko bëggee jàppee ab dund nag day mujj am lu muy am na ñoo xam dañ cee dañoo ëppal ci kilifteef ci wàllu seeni soxna suñu xamal ko ne ko nag da nga koy jàppee rek loo xam ne da nga ciy saafara tawat ji la dal te doo ci am benn bàkkaar yooyu yenn la ci yi nga xam ne sëñ bi daana ko wax di ko dénkaane ci soxna yi am na it ku ko masoon a laaj lu am solo suñu ma bànji nettali na loolu mooy daf koo laaj ne ko ndax bokk ak néeg sa soxna loolu la ko doon laaj daa wax sëñ bi ne ko man de dama am soxna ñu bokk benn néeg may laaj nag wutal ko ab néeg wala bokk ak moom ak néeg lu ci gën sëñ ma bàññ nee na bi mu ko waxee sëñ Masamba daal di koy wokk bëgg koo xaaj sëñ bi ne ko Masamba bàyyi ko rek da leen di indil xam-xam da leen di indil ab xam-xam daal di wax waa ji ne ko ndax xam nga paax waa ji ne ko waaw sëriñ bi ne ko luy paax mu ne ko mooy njëlbéenu baxaw sëñ bi ne ko xam nga ko loolu mooy paax daal ne ko njëlbéenu baxaw nag buñ ca àggee nga am sa ndaalu sedd lu nekk ci sa biir kër nga buddi ko yóbbu ko ca sa biir tool seet garab ga gën a sedd nga teg ko fa ba noppi ñëw tëdd ca roon garab ga dana waral ñaar dana waral naan te mëroo dana jur jàngoro te ñay paaxu ña nga lay raw noonu la ko sëñ bi leerale kon loolu itam dañ ciy jàngee ne kon sëñ bi du ne la lii daa xaraam waaye dalay wax li ci gën loolu tamit ñiy jàngale ci wàllu xam-xam ak di tontu ay laaj loolu lu ci am solo la léeg-léeg nit laaj la laaj boo xam ne soxlawuñ fa xaraam ak dagan waaye lañ fa soxla mooy nga wax la gën sëñ Tuubaa loolu des na ko jàngale ci am jàngale jigéen ñi daana leen jàngal lépp lu ñuy def ñuy wax bismillah soxna Maymunatu sëñ Mor May ci laa ko déggee mu ne sëñ Sohaybu bu moo ko nettali nee na ba mu ko koy wax dana ko ndax sa yaay mas na laa netti dóori barkeelu ya daal ne ko bis sëñ day xel li kafe sëñ bi ne ko Maymunatu waxal bismillah mu ne ko wax naa ko waaye dama ko wax ndànk sëñ bi daal di jël ab yar
gàccal ko ne ko bu ëllëgee dee ko wax ca kaw moo tax fi ne seetlu naa ne sax koo ko wax jigéen ñi koo ci wax ne ko waxal bisimilah danaan la dama ko wax ndànk waaye sëñ bi daa bëgg nga di ko wax ca kaw ndax wax gi nga koy wax ci kaw ci la njariñ li di ëppee soxna Xëri Penda Faal nee na damaa togg ba àggal fekk moom dafa xawoon a tuuti nee na ñu yan ko booli bu mag mu di ko indi ci sëñ bi loolu diñ ci déggaale yu woyofu sëriñ bi nee na bi ma ñëwee ci kees gi fekku fa kenn ku dul sëñ bi nee na mu taxaw sëriñ bi ne ko Xëri dangaa gisul ku la yenni négal ma ñëw yenni la nee na daal ñëw ne ma jàppal ma jàpp mu daal di ma yenni teg ko ci suuf daal ne ko Xëri yow dangaa def ku xër ci sa togg te man may ku néew ak jëfandiku waaye maa ngi lay dénk foo defatee dara ba noppi na nga ci teg rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim neen loolu la ko wax keroog bokk na ci it ci tombam yooyu moom sëñ bi mooy jaxase lu baax ak lu bon loolu lu sëñ bi daan maytandiku la daana ko tere lool mas naa teg loxoom baaraamam ci suuf booba ma nga Jolof daal ne li dale fii fi Jolof ba fa gën a sori ci Saalum ñi bëgg lu baax ak ne gàññi lu baax te leen ticc xam ngeen lu ko waral ñu ne ko déedéet Mbàkke mu ne lu baax dane du ma ànd ak lu bon lu bon ne du ma ànd ak lu baax yàlla suñu borom mi leen bind ne du ma leen boole doomu aadama bi moom def ñokket fas yéene jaxase lu baax ak lu bon daane xam ngeen jaxase lu baax ak lu bon nu mu mel ñu ne ko déedéet mu ne mi ngi mel ne nga defar sa ngunu ba mu dëgër nga wut say muusi siiru dugal ca ba ñu fees kër yi ba am sa ginaar dugal ko fa ne da nga koy yar ndaxam moos boo ubbee ngunu la muus yu ne jaww nga fay fekk ak i dunq ni muus yi di def ganaar gi ni la jëf ju bon di def jëf ju baax kon bu leen jaxaseeti lu baax ak lu bon daal ne xam ngeen jaxase lu baax ak lu bon nu mu mel ñu ne ko déedéet mi ngi mel ne ku defar sa ngédd ba mu dëgër nga jël say bukki def fa bañ fees kër yi ba am sab gàtt dugal ko fa ne da nga koy yar daal ne ndaxam moos boo ubbee ngédd la ay bukki nga fay fekk ak ay yax ni bukki yi di def gàtt bi ni la jëf ju bon di def jëf ju baax daal ne xam ngeen jaxase lu baax ak lu bon nu mu mel ñu ne ko déedéet mu ne mi ngi mel ne ku ñuy soow ci bari yére te lu mu sol bu ko summee teg ko ci ab taal daal ne fu muy mujje ñu ne tekk mu ne ci rafle rek lay mujj daal ne xam ngeen luy bukk yi ñu ne ko déedéet Mbàkke mu ne mooy rasail yi ngeen di def daal ne xam ngeen luy gàtt bi ñu ne ko déedéet mu ne mooy xasanaat yi ngeen di def daal ne xam ngeen daal ne bu ngeen bëggee seeni gàtt dund da ngeen ni rey seeni bukki daane bukki yi nag li ñuy bari jenn jaasi tuub mën na leen a faagaagal ñoom ñëpp noonu la ko daa misaale moom sëñ bi daana wax ci mujj gi lu bari ne jamono jii ñu toll taxantaal xewi na fi mu ne ñi ngi ci taxan lobb taxantaal mooy jëf lu baax ba nag defaat lu ko yàq bëggoon na loolu itam moom sëñ Tuubaa waxiin wu neex ndax li alxuraan di wax waxulu linnaasi xusnan moo tax dadaa wax ne wa layyinil xawla li kulli nnaasi fa innahu min chiyamil akyaasi daana wax ne Babacar Jaxate lu mu am ci man xam waxin moo ko may ndax dafa xamoon nu mu daa wax ak sëñ Tuubaa maanaam dadaa xool waxin wu gën a jekk mu di ko wax ak sëñ bi am na bis boo xam ne sëñ Abibu nee na sëñ bi daf koo woo di wax ak moom ba noppi ci moom daal ne bëreet dugg ci biir yaakaar ne dem na sëñ Babacar Jaxate toog fa rek gannaaw sëñ bi néewu ko demal nee na bi sëñ bi ubbi waatee nga xam ne nee na fitna ji muy defe moom sëñ bi bunt bi dal ci sëñ Babacar sëñ bi ne ko ana kooku xam nga mënoon na ko wax man la Babacar Jaxate waaye dana ko xanaa jaam bu ab sangam noppi ci moom te yëgul ne sang ba noppi na ci moom mu ne fa tott ne nji mu mooyum tooba nee na sëñ bi daal di muuñ ba jël kaala gi taf ko ci gémmiñam fekk moom bégal sëñ bi rek la ci jublu woon waxiin yooyu sëñ bi daf ko bëggal mag ñi dañ daa wax ne sëñ bi dafa jafe woon a waxal ndax nee na booy wax ak moom boo waxee lu naqari dootu la laaj boo fenee mu génn ci yow boo ci dugalee baatu tubaab mu noppi ci wax ji noonu la daa def boo fenee yow day génn ci yow moom boo waxee lu naqari dootu laaj moo tax bu la daa laaj dañuy wër fexe ba wax lu neex te duñ wax lu du dëgg moo tax gis nga sëñ Mat Jaw Paxa sëñ bi mas nay tombal gaa ngi nii dégg kuy yuuxu sëñ bi daan ne loolu lan la da nga ciy gis ay teggi nit sëñ Mat Jaw Paxa ne ko buñ ci amee ndigal nettali ko sëñ bi ne ko am nga ci ndigal mu ne ko kooku day jaamu boroomam la woon bu doy loowut la ko boroomam wërsëgal mu fekk wërsëgu moroomam jaamam mu doon ca sàkku ndolleen te amu ca ndigal boroom wërsëg wa fekk ko fa ñoom ñaar ñu ànd jiitle di yokk seeni jéego bañ demee ba ca pénc ma tuut tànk ya fa nekkoon di leen yokkule jéego ya mu mel ne nag ka jiitu woon
moom la ñu dab di ko tegoo ay bant muy saalit bay waxee noonu muy waxe nga xam ne wax na li mu bëgg a wax lépp te waxut benn baat boo xam ne bu ñaaw la. loolu tamit li may faral di wax ne taskati xibaar yi fi ne waroon nañoo jël ñu mel ni ñi jànge ci ñoom nan la ñuy jotalee xibaar ndax mën ngaa jotalal xibaar bi te doo gaañ ci ki xibaar bi jóge ci moom doo gaañ ñi ngi koy jox fi ne léegi booy déglu xibaar sa fit du dal ndax niñ la koy joxe. Sëñ Tuubaa nag ni mu daa yare gaañi ku mel ni sëñ Masamba Kandi Buso sëñ bi daana bëgg muy fekke ay jataayam ndax xamin waxin sëñ bi mas naa wax dara am ku ne looloo ko sew waaye sëñ bi dane xanaa Masamba Kandi nekkul ci jataay bi ñu xool fekk nekku fa sëñ bi ne nañ ko woowee waaye bi mu ñëwee sëñ bi daal di waxaat la ma waxoon sëñ Masamba Kandi ne ko Mbàkke yaa kayom xel mu ne ko xëkka saa noonu lañ koy waxe daal ne ko waxuma lu sew jëfuma lu sew xajuma fu sew nga xam ne noonu la ko waxe moom sëñ bi ci jëm boppam maanaam loolu daf ko daa tax a def dara sëñ Abdoulaye Ndiaye xaasim nee na dafa am bis boo xam ne sëñ bi daf leen a woo ni leen bu ñu jullee tàkkusaan na ngeen ma fekk ci maanaam nañ daje ci bërëb sàngam sëñ Abdoulaye Ndiaye xaasim nee na ñu teel a dem nee na sëñ bi bi mu ubbee bunt bi daal ne Abdoulaye Ndiaye xaasim ñëw ngeen mu ne ko Mbàkke ñëw nañ balay booba nee na bi mu ko waxee rek neexitu wax ji daa tax sëñ bi daal jóg rek duggaat ci biir nee na yàgg fa ba mu yàgg mu ñëwaat daal ne leen bayaboo ngeen dellu bu boobaa du yàgg du të ndax xam naa fa ma jëm xam naa fa ma leen jëme loolu sëñ Abdoulaye Ndiaye xaasim bu ko daa nett la daa wax ne xawum ñu woon lu waral jataay bi waaye keroog foofu la yem jataay bi foofu la yem naka noonu it noonu la nit daa loroo ci moom ci ñàkk xam waxin sëñ bi bu nee na am na koo xam ne daa sol lu xat ñëw ci sëñ bi daa tere solin yooyu sëñ bi ne ko sa col ko gi moom xat na lool di caafandaay col ko tubaab mu ne ko ndax lislaam da koo tere waaye nee na sëñ bi tontuwaatu ko waaye nee na ca bis booba la faatu moom kooka gis nga que ñëwoon Touba nga xam ne bisu ayda ñu fekk sëñ Touba njaareem jóge Touba mbooloo lañ bu nit ñi masaa jóge Touba ñi ñëw jóge Touba lañ njëkk a recevoir moom sëñ bi muy wax ak ñoom naan leen ana sama dëkk ba am ca ñoom koo xam ne xamut waxin daane ko ma nga fa rekk de sëñ bi ne ko ma nga fa rekk ci nan mu ne ko di tàng ak a ñàkkum ndox sëñ bi ne ko da ngeen dem ba fu waaye maratee da ngay sëgg naan ne ko dana dem ba mel ne ñetti ndar yuñ dëppale mu ne ko loolu de xanaa ku gàttu fan du ko fekke sëñ bi ne ko ku gàttu fan du fekke dara waaye moom it nee nañ wax laataa tisbaar di jot rob nañ ko nga xam ne ñàkk a xam waxin loolu moom sëñ Tuubaa ci jëm boppam ay waxinam léeg-léeg daf ko daa neexal daf ci daa def ay sajxo yu neex daana ko def ci wolof daana ko def ci naar am na naar bu ñuy wax muxtaar ibnu wuldu muxtaar moomu jàngal na ñu bari ci yoonu murit muxtaar moomu dafa mas a toog ak sëñ Tuubaa sëñ bi ne leen ak ñu bari sëñ bi ne na ma ñëpp may muxtaar di jóg sëñ bi ne ko toogal yow bokkoo ci nee na bi mu toogee bi ñëpp demee sëñ bi ne ko sama borom nee na ma teral la ixtar mu ne ko laa axtaaru ixtar lii duma tànnal ma sëñ bi daal ne ixtartu lil muxtaari maxtaaruhul muxtaaru lil muxtaari daal di indi lu soow mu sedd daal ko ko jox dafa wax ne tànnal naa muxtaar mii la tànnkat ba tànnaloon kam tànn mooy rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi muy dem ci rañaan gi tànn gi ko Seydina Jibril tànnaloon soow ma bokk na ci waxinam yu neex yooyu itam mooy am na naar boo xam daa tooga moom di bëgg a jëw waaye sëñ bi kenn du jëw ci kanamam waaye sëñ bi daf ne ko diw mu wuyu ko sëñ bi ne ko saxalat ni ibadatu rabbil alamina wa tilawatu kitaabi rabbil alamina wa ittibaau sunnati xayril alamina wal ijtihaadu fi masaali al alamina daf koo xamal ne ko jaamu yàlla mooy sama yitte ak jàng alquran ak topp sunna si yonente bi ak lijjanti mbiri nit ñi looloo ma yitteel ba tëlumaa seetlu wala xool bon bani nit ñi daana wax ne ida jana laylu xaamal aarifu ila mawlaa wa xaamal xaafilu ila layla kullun wa layla noonu la ko daa waxe xeeti waxinam yu neex la bokk na ci ok tubaarkàlla kon bokk na ci tombam yu am solo yooyu nga xam dafa ci jaa soññee ci jaamu yàlla nga xam ne sëñ Abibu daana wax ne
sëñ bi boo masaa xëy ci moom léeg-léeg boo demee sa kër doo tala añ bu dee suba la bu dee ngoon doo tala reer ndax ay waxam daf daa mat sëkk. bokk na ci loolu daana wax ne jamono ngi ñëw joo xam ne la cay muste danaa leen ko wax ñu ne tekk mu ne mooy ragal yàlla te jaamu ko nangoo liggéey te ñemeeg wéet néewu bëgg te barik muñ loolu sëñ mat jaw pax la ko waxoon bi ko sëñ bi ne jamono ngi ñëw joo xam ne la cay muste danaa leen ko wax mu dëggal ko sëñ bi ne ko da ngay wuti bindukaay te karmat ko ba mu ko wutee ba ñëw sëñ bi ne ko jamono ngi ñëw joo xam ne la cay muste ragal yàlla te jaamu ko nangoo liggéey te ñemeeg wéet néewu bëgg te barik muñ noonu la ko sëñ Tuubaa jàngale. mas naa dajale taalibe yi def leen ñeenti xaaj moom sëñ bi toog ci digg bi daal ne yéen waa penku dama leen laaj xiif ana lu ngeen xam ci lu ko mën a faj ñu ne tekk mu ne waat yéen waa penku dama leen laaj xiif lu ngeen xam ci lu ko mën a faj ñu ne tekk ba ci ñetteelu yoon bi am ko de ko ñun dey lekk lañ xam ci lu ko mën a faj sëñ bi daal di wëlbatiku daal ne yéen waa soowu nag ñu tontu loolu mu ne yéen waa Saalum ñu tontu loolu mu ne yéen waa gànnaar ñu tontu loolu mu jubluwaat penku daal ne yéen waa penku nee ngeen xamu leen lu mën a faj xiif lu du lekk yéen waa soowu noonu yéen waa Saalum noonu yéen waa gànnaar noonu ñu ne quoi mu ne man Ahmadou Mbàkke mii wax ak yéen de xawma lu ko mën a faj lu du lekk ni mu leen wóoree ne dara mënu koo faj lu du lekk na leen wóor ne mbugalum bàmmeel dara mënu koo fekk lu dul jaamu yàlla daal ne yàlla dénk na ma mbalaanum sutura moo xam ne ku nekk ci àdduna di ci sàng waaye mbalaanum bàmmeel boroom a koy ràbbal boppam wasalaamu aleykum wa rahmatullah daa mel ne waxtu wi علًا وترهيبا بلا عدد يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا